sëriñ Ndaame tey jii ma sàkkul lëlëf ci yonnen baag yàlla ak Bamba nag sëriñ Ndaame tey jii ma sàkkul lëlëf ci yonnen baag yàlla ak Bamba nag li ngay wut ci ñi ñett yal nang ko am te yow yàlla boo dañ di jiitoo ka bég bu bis penc baayit bu neefaa ku man na jóg ram mu yal nang fa rusloo ku jóg bu bari yépp dee walwal yi ñëw ba kenn desul yal na ngay mbër ma mbër yépp wek te yal nang fa am pay gulem. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi safoo Daara J Vision ñoo ngi leen di siyaare yéen ñëpp te di am mbégte si yéen ci teewaay bi ñu teewaat fii nii ci kër gi tey ñoo ngi ci kër mag mu baax ci suñu gëstu muy kër Cheikh Abdourahmane Lo muy kenn ci ñi nga xam ne moo toppoon ci ginnaaw Serigne Touba kër gi nag bu ñu waxee kër gi xel war naa dem ci Serigne Fallou xel war naa dem tamit Modou Moustapha xel war naa dem tamit ci Serigne Abdou Khader Mbacke ak Serigne Bassirou Mbacke fii nag ñu toog tey di jàkkaarloog yéen mooy néeg bi nga xam ne nii moom la daan Serigne Ndaam daan naafile kaamil bi nga xam ne nii ñaari rakk la ko daan def fii la ko daan naafile kaamil boobu nag li ko taxoon a jug mooy dafa am dige bu mu dige woon ak Serigne Touba ne ko dama la koy jaay mu ne ko loo ma koy jaayee ma jënd ko mooy keroog ba nga xam ne ñu ngi leen di yeewi dafa waxoon ne ko Serigne Touba da ko waxoon ne ko waxal loo bëgg ma defal la ko mu daan ne ko sama néegu ndey ak sama néegu baay ku ci nar a dugg sawara nañ ma muugal man Abdourahmane dugal ma sawara mu naan ne ko Serigne Touba naan ne ko loolu de may nañ la ko mu naan ne ko damaa bëggoon tamit bépp taalibe boo xam ne ni sukk na jébbalu ëllëg yow mal xiyaam buñ la naree mbugal ñu mbugal ma man Abdourahmane ñu sopp ma kàttanu malayka mu mbugal ma ko man Abdourahmane te bàyyi kooko mu dem aljana loolu nag Serigne Touba daa ne ko dama la koy jaay mu ne ko loo ma koy jaayee ma jënd ko mu ne ko xanaa kaamilu Alxuraan bis bu set Serigne Ndaam Abdourahmane keroog ba nga xamee ne jaayante na ak Serigne Touba loolu noonu fii la ko daan defee muy kaamilu Alxuraan yooyu noonu mu daan jaayante ak Serigne Touba wax nañ ne mas na koo naafile ba genn guddi mu naafile ba agsi sóoratu mulki mu daan di fàttaliku daan ne kaamilu Alxuraan kenn du ko def benn rakka daal di sëgg sujjoot ci la àggale li ci des bañ xëyee ci la Serigne Bassirou Mbacke ñëwoon doon ko siyaare si dajeeg moom ci bunt bi mu daan ne ko ndax sama baay ba lam la waxoon ba léegi yaa ngi ci mu daan ne ko Mbacke bala de da ngaa ñëwoon doon def si seede de ci li xewoon biig mooy biig ci guddi sax laa ko mujjee def ba àgg si sóoratu mulki fàttaliku ne kaamilu Alxuraan kenn du ko def benn raaka ñaari raaka lañ koy def biig ci guddi rek laa ko mujjee def. ok asalaamaaleykum wa rahmatulahi mbokk yi ginnaaw jógee nañ fee nga xam ne mooy atop Cheikh Abdourahmane bi ci néeg bi nga xam ne fi la daan naafile kaamil bi tey ñoo ngi si néeg bi nga xam ne nii fi la seen Cheikh Abdou Khader gënee jamono wax nañ ne fii néeg bi fi la Cheikh Abdou Khader gënee jamono te fii nii ñaar fukki doomi Serigne Touba ak ñaar mën nañ gane nañ fi jamono ci misaal ndaxte fii nii fi la soxna May gane jamono fii nii fi la Serigne Mourtala Mbacke gane jamono ak ñu bëree bëri tey ñoo ngi ci néeg bi nga xam ne nii fi la Serigne Abdou Khader gane jamono te dafa tombeek surtout démb di màggal ak Serigne Abdou Khader Mbacke gi tey ñoo ngi fii ci néeg bi di leen wax mbóot yi fi nekk néeg bi nag keroog bi nga xam ne Serigne Moustapha Lo dafa toog muy doomi Cheikh Abdourahmane Lo bi mu toogee xalifa moom la soppiwaat néeg bi defaraat ko comme nii mu taaroo ni waaw kay ñoo ngi nii taxaw ci Dakar gi nga xam ne nii fi la daan Serigne Moustapha daan jàngee ak Serigne Fallou ak ki nga xam ne nii mooy Cheikh Abdou Khader Mbacke ak Serigne Bassirou ak mag ñu baax ñu bëree bëri fii nga xam ne fii lañ taxaw fii lañ daan jàngee njogaan ngeen ñuy seen fa la daan Cheikh Abdourahmane daan toog bu daan jàngale fii nii at bu doy waar la bu bëri mbóot fii nii fi la maanaam njaboot ak Cheikh Serigne Touba gi defee lépp mën naa ne ci gàttal li ngay wut ci ñi ñett yàlla nang ko am te yow yàlla boo dañ di jiitoo ka bég bu bis penc baayit bu ne faa ku mën na jóg ram mu yàlla nang farus loo ko jóg bu mbar yépp bu deewal wali ñëw ba kenn desul yàlla na ngay mbar waaw kay ba tey ñoo ngi leen di toppal xew-xew bi nga xam ne nii ñoo ngi koy doon topp boobu ba léegi nii ci kër Cheikh Abdourahmane gi tey ñoo ngi ci néeg bi nga xam ne nii mooy néeg Cheikh Abdourahmane fii néeg bi fi la wàccee liggéey
néeg bii nag dafa am ay mbóot yu bari yu fi nekk. Bant bii nii ñu janook mooy bant bi nga xam ne ni moom la daan Cheikh Modou Moustapha ak Serigne Fallou ak Cheikh Abdou Khader Mbacké fi lañ daan wéer seen aliwa yi biñ fi daan jàng si Serigne Ndam Abdourahmane. lal bee nga xam ne ni moom lañ jàkkaarloog ne mooy lal bi nga xam ne ni moom la Serigne Ndam Abdourahmane wàccee liggéey foofu noonu ci lal boobu noonu. néeg bii di néeg bu doy waar ci maanaam ci yoonu murid di néeg boo xam ne ni dafa bëri mbóot yi maanaam ku fi nekk rek ku fi nekkul rek war nga mën a xam mbóot yi fi nekk ci biir néeg bi. mooy néeg bi lu nekk xew na fi ci jamonoy Serigne Touba lu nekk xew na ci biir néeg bii nii. ci gàttal daal mën nañ ne néeg bi daal dañuy tënk rek néeg bi li fi nekk lépp mënuñu koo misaal ci gàttal. mooy fi la Serigne Ndam Abdourahmane wàccee liggéey fi la bant bii nii nga xam ne ni mooy moom lañ dend ak nii moom la Serigne Fallou ak Serigne Modou Moustapha ak Serigne Abdou Khader daan wéer seen aliwa yi kon it mépp mag ku lay sopp yàlla naw yiwam ëpp xel ku lay sopp yàlla nay ku ñuy ñeeka yëg ci néeg bi nga xam ne nii mooy nekk Serigne bu mag bi nga xam ne nii mooy ab daluwaayam bu fi daan nekk. néeg bii nag nekk Serigne Ndam Abdourahmane la woon ci ay jamono waaye Serigne bu mag bi mu fi ñëwee am fi lu tolloog mën nañ na presque at bi mu demee Serigne Touba da ko jox si njaboot ak Serigne Ndam da ko jox si njaboot ak Serigne Touba gi nga xam ne ni moom la doon dëkkool ne néeg bi daal da koy def néegu barkeelu far ko féetalee Serigne Touba ci la sancee néeg bële nga xam ne si lañ jógee léegi nii. muy néeg bu doy waar tamit nga xam ne Serigne Touba def na fi yu bëree bëri ci néeg bii nii ñu toog fii bi nga xamee ni Serigne Touba dafa jóge ci géej ga ba ñëw Darou Salaam bi mu jaaree Darou Halim gii nii di seeti Serigne Ndam Abdourahmane si néeg bii lañ daloon ñoom ñaar. wax nañ ne tamit néeg bi ba nga xamee ne Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi bay ñëw fii nii di seeti Serigne Ndam Abdourahmane ci néeg bi Serigne Ndam defoon na néeg bi ba taaru goo xam ne ni maara kenn mënu laa misaal taaru gi mu taaru. néeg bi nag fi la ko joxee yu bëree bëri secret yu bëree bëri fi la ko Serigne Touba joxee wax nañ ne jox na ko fi ab der ci néeg bii nii jox na ko fi liñ naan mbubb ma nga xam ne nii moom la doon jullee ci géej gi jox na ko fi ak këll kon néeg bi ay xew-xew yu bëri def na ko fi. war nañoo mën a xam ne néeg bi ay mbóot yu bëree bëri ñu ngi fi ñu war a xam ne fii di ab bërëbu siyaare di bërëbu ñaanuwaay boo xam ne ni ku fi ñaan suñu borom mën naa nangu say ñaan ci lu gaaw a gaaw kon ñu war a xam ne ñoo ngi ci ëtt bu sell di ëttub Cheikh Abdourahmane di liggéeykatu Serigne Touba di ko nanguloon Serigne Touba li mu doon di ko xamoon Serigne Touba avant yoonu murid di sosu ak bi yoonu murid sosoo lépp kon mën nañ ne jaaraama Cheikh Abdourahmane yàlla nañu ko yàlla fayal ba noppi taas ñu si barkeem lépp loo xam ne ni ñoo ngi koy dabu ci ginnaawam di ko liggéeyal yàlla nañu ko yàlla defal may ñu si lépp lu ñu bëgg. te waa daara ji tamit waa daara ji vision ñoo ngi leen di ñaanal liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéey yàlla taxawu leen sàmm leen aar leen te yiir leen ci lépp te musal leen ci pakki àdduna ak tolof fi àdduna yi may leen dooley poos yoo xam ne ni mën nañoo am ay télé yoo xam ne dañuy liggéeyal Cheikh Abdourahmane di liggéeyal Serigne Touba tamit ci atam bii nii muy yoonu murid te safoo liggéey bii nii mooy ndam mooy yoonu murid moom képp ku ci nekk moom da ngaa war a liggéeyal Serigne Touba ci bëgg-bëgg yi bi mu am rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah